لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman sadid lisaani nawri janaani safi amaani wasit baraayi zëx-zëxta dayra li xutta mayra faltak fi jawra liman yuraayi yaaman ajaaba manis sajaaba abli ijaaba fi sanidaayi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci baatub yàlla bii di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di siyaare mboolem ku yàlla dogal nga nekk ci réew mi di jullit ak koo mën a doon ñoo ngi lay fekk fa nga nekk di la siyaare waaye jiital ci siyaar bi xalifatu am li taraxati muridiina di sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér mbokk mboolem ak i rakam ak ñi mu bokkal seexul xaddim gi ñépp waaye di ziyaare mboolem kilifay diine yi nga xam ni ñoo ngi ci réew mi yépp di ñaan yal na yàlla yàggal leen fi ndax sunuy saglan sunuy tiitar lan waaye nag sunuy wéeruwaay lan kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax su borom yàggal leen fi ci barkeb ki nga xamante ni moom lañu bokk di Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam di ziyaare mboolem ñi nga xam ni ñoo safoo di seetaan seen émission bi di waxtaane diine ci weeru koor gi di tuubal ñépp di baalu ñépp àq ci ñaari fan yi nga xam ni jàll na ta émission bi ñu bari doon ko xaar te jotuñu ci woon lenn warul ko it amoon problème mu technique rek moo waraloon boobu ba tey ñu nekkoon ci ndax dàpp seeni bànneex waaye nag bëgg mbooleem li nga xamante ni moom ngeen di wut ci ñun fu waxtu wa jotee rek ngeen mën koo am waaye olof day wax ni jaam ak pexem yàlla ak dogalam nit ki da ngay bëgg rek ak di mébét waaye lu sotti rek ci sunu borom la kon ñu ngi sant yàlla bu baax ci jàppandal gi mu nu ko jàppandal tey ji ba nu dikkaat fii jàkkaaru ak yéen ba mën leen a indil li nga xamante ni moom lanu baaxoo di leen ko indil muy ay njariñ yoo xam ni dafa jóge ci téere bu mag bii di Xurutul Ayni mu nekk téere boo xam ni téere bu am solo la ci jullit yi téere bu am solo la ci yóbbal ndax kenn ku ne xam na ni àddina gii dañu fee jaar rek ngir sunu borom indi ñu fi ngir ñu di ko jaamu ndax li mu waxoon ni binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma ñu nekk ci àddina war fee nekk mën fee am yóbbal goo xam ni feenu jëm yàlla na yéex waaye buñ fa demee man faa am lu nu fa nekkee te mën cee dund ci loo xamante ni dana mucc ayib ndax la ngay dundee barsàq fii ci àddina fi nga koy liggéeyee bu dee safaan yaa ko fiy liggéey waaye bu dee tiyaaba it yaa ko fiy liggéeyee kon ñoo ngi jaajëfal ñépp di wax ni tey jii nga xam ni ci lañu nekk ci weeru koor gi mu doon guddi ñaar fukki guddi ak juróom benn ci weeru koor Sëriñ Souhaïbou Mbàkke wax na ni ku ci julli fukki ràkk nee na guddi ñaar fukki guddi ak juróom benn Sëriñ Souhaïbou nee na ku ci jàng fukki ràkk nee na ràkk bu ci nekk nga jàng ci faatiha ba mu jeex jàng ci alxaariyatu ba mu jeex nee na nga teg ci xul huwallaahu ahad juróomi yoon moom nga ci jàng fukki ràkk lay doon ràkk bu ci nekk nga jàng ci faatiha ak alxaariyatu bu jeexee nga teg ci xul huwallaahu ahad juróomi yoon nee na boo noppee nga jéggalu yàlla ci lépp loo man ndax jéggalu yàlla moo war ab mbindeef
tey yàlla képp ku ko jéggalu mu jéggal la. nee na boo noppee loo man rek nga jéggalu ko yàlla. nee na képp koo xamante ni def na ko dees na ko musal ci sawara te dana mel ni ku wóor diirub jamono yépp te dees na ko ca bindal tuyaaba ju toll ni limub biddiw yépp ak xobi garab yépp ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf te bu dekkee des na ko booleeg jibriilu ak mikail ak israfil ak israil ñu gunge ko ba tabal ko àjjana. loolu mooy li nga xam ni mooy guddi ñaar fukki guddi gi ak juróom benn ci weeru koor. képp koo xamante ni def na ko Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ni loolu moo la ciy fekk. mbokk yi li yomb na te bari nay ngëneel bari nay yiw bari nay tiyaaba kon nag wax dëgg yàlla waru ñuy sàggan mukk ba li nga xamante ni mooy ay tiyaaba ki yiw ñu di ko sàggan ba di ko ci am ca safaan wa. te lii diggante bi gàtt na te amul daray coona moo gën nga nekk di def loo xam ni doo ci am yàlla doo ci am yonent bi te mbugalu ëllëg rek moom nga ci am. te mbugalu ëllëg nag képp koo xamante ni rek am nga ko yaa ko liggéey waaye ku am tiyaaba it yaa ko liggéey. te yàlla nag dimbali nañu ci fànn gu ne ndax yërëm nu weesuwut saa bu nu ko tooñee mu di ñu taaxeerlu ban tuub ko mu jéggal nu ko buñ defee dara ci tiyaaba mu bind ko ci saasi ndax loolu kat képp ku la koy defal rek yéene na la tiyaaba ndax suñu borom bu sañoon du bindal kenn safaan du bindal kenn bàkkaar ndax koo xamante ni boo ko tooñee mu xaar 24 heures sur 24 ngir xaar ndax ci diggante bi di nga ko ci jéggalu am déet boo ko jéggaloo ci diggante bi mu jéggal la ko kon kooku di wax dëgg yàlla yërëm nañu. boo defee tiyaaba mu daldi lay bindal ci saasi yiw kon kooku bu sañoon daray safaan du ko bind. kon nag ku sàggan ba sa benn yi ëpp sa fukki yi wax dëgg yàlla kon yow lu la dal rek yàqu yu beesu bopp. kon mbokk yi ñu ngi tuubal ñëpp di ñaan ñëpp nanu jug te jéem a jaamu yàlla li ma koy waxee saa su ne ni yàlla boo ko jaamuwut mu sàkkloo jaamu boo ko ragalu it mu sàkkloo ragal kon nanu jaamu yàlla nanu ko ragal te xam ni képp ku ragal yàlla mbooleem lu ragal yàlla suñu borom dalay ragal. loolu moo daloon Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar ja ragal yàlla gam ragal yàlla moo waroon lépp ragal ko ndax kenn ku ne xam na ne ban ko booleek gaynde ga ragal yàlla rek moo tax mu mucc ci ban ko booleek nag ba ragal yàlla képp moo tax mu mucc ci. weeru koor gi nu nekk kenn ku ne gis na coono yi mu ko doon wooree ak it mettit geeg tartar gi nga xamante ni moom la ko doon wooree. tey jii mbooleem xéwal yaa nga jëm ca Touba di fekki sëtam bu baax bi nga xamante ni moo fi nekk di Sëriñ Muntaxa nga xam ni fu mu geesu rek gis ak i xéwal fu mu geesu gis ak i nag ay nag yu bari ak i giléem ak i xar ak i xaalis bu bari boo xamante ni nit ñaa ngi koy jël di ko yóbbul te ki ko liggéeykat weeru koor gi nga xamante ni fii la ñu nekkoon tam ko doon liggéey daan na woor ba ngoon te du am lu mu dogee daan na woor ba ngoon xobi garab lay jël tuccal ko daal di dog kooram ndax farata la daal di continuer bu xëdd jotee mu defaat noonu. tey jii kenn ku ci nekk da ngay ndogu ba wàcc sa kër loo xam ni sax danga koy tuuri ji bu xëdd jotee noonu ki tax nga tal ko nag moom talu ko woon muy Seexul Xadiim sunu yaakaar. kon yàlla na ko yàlla fayal te yokku leeram taas na ci barkeem mook mbooleem ñi nga xamante ni jiitu nañ ñëpp di ñaan yàlla na yàlla doole ñu leen a fayal ci barkeb Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. kon loolu mooy seen yóbbalu koor gi tey jii di leen ko bàyyiloo xel bu baax a baax
ñu ñëw nag ci njariñu basmala gi nga xam ni moom lañu doon indi te ñu tolloon ci bii passé yaakaar naa ni ñoo ngi tolloon ci képp koo xamante ni yaa ngi tëdd ci ñaar fukki bismillaahi rahmaani rahim ak benn ñu waxoon ni képp koo xamante ni saxal nga ko di ko def li nga xamante ni moom nga ci am ci doo déewu mbetteel di nga mucc ci seytaane ak mboolem luy lor te kenn du la sàcc. tey jii nag ñu ñëw ci juróom fukki bismillaahi rahmaani rahim te moo di 50 fois sëriñ Soy bu Mbàkke wax na ni juróom fukki yoon bismillaahi rahmaani rahim nga tari ko jëm ci koo ragal. nee na boo amee koo ragal nga jëm ci moom te mooy di borom doole yi nga xam ni dañuy jëfandikoo seen doole ak boroomi garaat yi nga xam ni ragal ngëri ndax àddina loolu moo fi nekk. léeg-léeg nga gis koo ragal waaye léeg-léeg it nga jëm ci ñoo ragal wala fépp foo xamante ni yaa ngi fay dem te am fa xel ñaar nee na nga léemoo ko juróom fukki bismillaahi rahmaani rahim te moo di 50 fois jëm ci koo ragal. nee na turam dees na la kon toroxalal mooy sunu saatir sunu diggante ak jinne yi. nee na bismillaahi rahmaani rahim mooy sunu saatir sunu diggante ak jinne yi. nee na ku ko jàng te sellal ko xaraf wu ci ne dees na ko ca faral junne faral jinne yi junni yoo xam ni yépp dan laa noroon na lool ci feral la ko ci ay ñaawteef bindal ko ca 4 junni yiw yëkkatil ko ca 4 junni daraja. loolu nag tawféex la kon ñu ngi ñaan bu baax yal na yàlla faj aajo yëpp yal na yàlla wéeral cër yëpp te defal nu tawféex defal nu saadatu daari ni di saare mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi doon seetaan ci waxtu wi di wax ni numéro yaa ngi noonu di daw ci écran bi képp koo xamante ni soxla nañu ci listixaar gu leer ak seet ak bayra njaay ak i këyit ak kaaraange ak tul ak loolu ñuy wax nopp képp koo xamante ni bëgg na nit tamu jafe lool boo nu wooyee ci numéro yooyu incha allah dinañ fexe ba mu yomb. képp koo xam ne tamit bëgg nga lépp loo dugg rek am ci tawféex boo nu wooyee ci numéro yooyu incha allah di nga digganteeg Serigne Pape Diallo Mbaye borom leget gi mu jaamu ci yàlla ndax loolu rek moo nuñ tax a jóg. te dimbali njaboot gépp ak jaami yàlla yi rek moo tax a jóg kon ñuy ñaan bu baax a baax yal na yàlla may nu ñu teewaat ko ci barke Yonent bi salaatu wasalaam jërë ngeen jëf. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم